Jump for it. Hey, what girl are you go? Hey, what girl are you go? Where am I to? Hey, what girl are you go? Bilai jolen komu jam kau. What girl are you go? Aji mai. Ufa bai. Aji ba. Nakom? Nangi ni. Nako konji. Konji man go fay lay. Ah, mi neex. Tay mom bulal barana bulal kas lepp zum occupe may ataya ma lay xeli yay nan xana ma man ya man kay ci sa waji mais nako bu gis nga yow ci ya man gogou la bëgg waxe ak yow da nga wax ndank ndax da no nek sama boru kër muso ma yeb duñu ñew ba tay nga may yeb yeg na lepp lan la eh fi nga dugg sama keur xamni nekuma fi ga dem ba ci ngissali diko proposer ay ndox dem ndoxa bayu tanga yeb ma ah man nak dama bëgg ma yow ñu waxtan tuti yow ma yow ñoo ma eh bo ma ko waxate ma toj sa gat man duma sa morom ma sa wuñu ma la mak duma sa morom yow da nga bon yow kacha panga yaangi deg bax luma la dama bëgg na nga gaaw tontu ma légui légui ni wa légui man sama problème xam na la yo xam na tukusu mom bamay juk ñun duguñu te yalla dafa ne man dama yor sama xol di bëgg marom bu keur yépp ñoo bu sa bu keur gif sa rax la bi bax ma ñew proposer ko sama mariage ak mom nga jëm proposer ko ne ko dama la bëgg mais yow lolu dañ ko wassor pour man parce que yow xam nga ni yow tokku sumi mom moy uppi pexé upp la pexé xaju sa xalé bi man nak man won dama ci wassu ax na xalé ak xalé ñoy and mag ak mag and tokku su bamay ay balam jeexna ma bëggon na ñew rek tok ci kawam sey fas bi dawal ñabal lu la bëgg sama rak ngay seyé fas bi sama rak ngay ñabalé xam nga imbécile nga yow première catégorie yow toguñu fi man la tokusu dama koy may ñamali bachir wa bañu japp sen tatou mariage wa way yow lo fa démé yow mais mariage do forcer dama xamni tokusu mi ngay bi nga bëgg may xalé bi ma xamna loolu du dem sans mas pas da nga def lu and tokusu bis boko may xax dak gi billah di ngeen waxon na la ko motax man ma dem nak pour poser sama candidat nga may ma xolé bi mu and ak mom sey ak mom koñ bi neex ah kay ci koñ bi neex yow newoon fi quartier résidentiel la waw hein waw newoon koñ bi ñi fi yewoo ñepp lewal dong lañuy naan kene du fi naan deuxième deug la wa yow la wut ci deuxième yow la wut ci deuxième yow xam nga ñu nek Sénégal nek ñu Congo nek ñu Belgique nek ñu Afghanistan ñu ngi Sénégal deug la kif nek na tok moy suñu mam Abdoulaye Wade lu waxon ma wax waxet Macky Sall tamit def nako waxine waxet Diomaye Sonko liñ fi waxone ma waxine waxet du fi bañ ma waxone ma waxet ma bëgg xalé bi nga mëme ko ma doxal ak mom lu neex eh modérer sa langage ki sama rak la amul lenn loy doxal lu neex ndax man mi xam nga ni dama am lu may bañ xam nga ko yow deug la do xam nga limay bañ deug la kon bul fa yegg ak mom man xamna li ngay bañ te li ngay bañ dama fa ag ak mom ah waaw lerna xamna li nga bëgg xamna li nga bañ parce que mayow ay gañ lañ yow mayow ñoo massé mayow yay man yow mëno bayyi naan ma mag yow ñoo massé mag yow nan lañu massé yow tokuso ñu mag ma ci top ya ci gëna nek goné ñun dañoo bax rek di and ak yow xana xama wa koñ bi mus nañ fi woté ben réunion né nañu yow mi ñuy andal ñun duñ so morom ka mo wax lool wa koñ bi kan wa koñ bi rek waxit mi wax lool waaw légui da xam mo wax ju o ma seen wax ba bëgg ma yow ñu wax sama gën man ak yow légui tokusu nuñ koy def sukutu ko su légui nak wala solution amna jaay ma bobu lu bay ko sama loxo je m'occupe nako géré dina la yégal benn mbir dé ha man tang na bari na ay fm deug la wayé situation tokusu man mënuma ko engager am nga solution man am solution man ma yow solution bi sama loxo tukusu xol yow lu wax rédu tout nako géré à ma manière
baxna bo joggé da nga jaar ci boutique bi bayil ba fa juromi jundi ma baax ci boutique bi juromi jundi pour man dama ko soxla ok légui ma nga ñu dem ni demal waaw ok waaw da nak mayam ci koñ bi wa un problème ni ma mo bébé den ni mako bu baax né mo sama sédi bi mais aw bul kam lolou yel la loy fasi kam lu xew mais bëgguma li han da bëgg man ngay belli di def lu saf di def xala yoy def di xala yi def na do ko def mais lan la mais yow mais do xam mais lu xew lan la yow xam nga ne yow fas kanam jappuma non jappulu mo waya war nga xam lu ko waral mais man nak xawma lu ko waral han parce que yow ma nga fekk sa keur nga def no ambiance cafre mais tay nga xey sa fakut niko frej mais lu xew suma gisee lu ko fakk lu ko wara fas dama koy fas ba mu tagn ñu ko baye xam nga lu waral sama kanam gi ma diko fas ni ba mu tagn li ma nakari neexuma moy takum jabar mi tukku sene day tak te teggu ko fenn lolo moma metti ndax bi may and ak mom bobo dara amu fi sama ñak rot na ba tay ci biir kër gi lu ne daj nañ ko ma ak mom ñi boole suñu dem ak suñu dakar legi lan mo tax man dafa am luma la bëgg laaj ak goori tay ya ñama ko saña wax lu tax ko ci am astud rek xalaat takum jabar ta leneen nang ci sa ginaaw lu bari lo xamanteni nga war ko meuna def ngeen tek ko ci souf ngeen ne da ngeen di tak tak gi du am tay du am suba lu leer nak la la wax man sax ci lo la bëgg wax ak yow ci ci man tak gogou man tak bob man xol am na solution man solution yow mi waw man solution est ce que yeeng ak mom kimi doxan sax akamako yeb dama leena bayyi ci biir liñ nane tek jogis wax la akem bay dozé lay doxandi kon nak lérna voilà man bu ko defone fenen sax nga né waw waye lepp ci bir koñ bi ak nima mel ak mbay mune day doxand rakam waye nak mbay nak dina xamné man la ko digalel mom mbay dozé man xamna ni biye ko ci dugal biye ko ci dugal mom mbay mom bi rek lay wër xass lay wut waw way bayiko ak man tak gi da do am man tukusi man dama bet bay ñepp dem fofu xey bu ndaw bo ay deg do ko defati deg epi sax solution bi moy be affaire femme moy rax mbay bo gis non waw xale bi dama nop ngani xale bi man mi yo nop solution bi moy ma dugg fa yeugal keur gi doxal xale bi tax ko yow mbay da nga def li man ma koy def man mu jofa ñoko bay mbay yeugalen waw bis bo jele xale bi doxan ko waw pa tukku sa xelam genn ci mom lo bëgg ma defal la mais xale bi man dama moko def mom nop top na mo fune may bañ té li temps la dé mon temps dom na temps té da xamal len nak waw yow ya ta makoy def bañon na nak top na mo fune ci bop koñ bi ak ci bayil mas fuma rom mo ñoko baye ñoko baye taw je t'aime man ko je t'aime pas et je t'aime ko nak légui nak nako je t'aime nak yow waw je t'aime ko nak et le temps et le temps ma doxan ko té ci gordon yi ndiawul fas bi non mbay ay jam mom bu jox ñoo mbay mom tok sé bi lañu wër fi toni toga jéna ba ma dem top mission bobu après dans la wa ah yo de bi ngi ndil neex la tay dina ko def wa lu tangon lu ne yang koy saral nak bamu ne jep ci karam e defal lol de ok wuyuma defal lolou la ilaha